a l'air de. Je peux partir. Je prends quoi? Il est beau, gentil, tranquille. Je ne veux pas te dire que tu n'as rien dit depuis que tu m'as appelé ici. Tu as changé de version là, tu n'as rien parlé. D'ailleurs, où est Yero? Laisse-moi Yero. Restez là-bas, vous les deux vieux là. Toi-même, ta femme a des problèmes. Je ne pense pas qu'elle va gérer tout ce que tu as là. Là, si c'est moi que tu vas essayer de gérer là, tu te trompes, tu vas te mordre le doigt. Baba. nañ bàyyi mu sedd rek ndax nag kii ni ma ko gisee ndax teppal naa ko 2 fois te mënut a cëpp wax ji mu wax fii daal du ko may àndal daal nañ bàyyi mu sedd Mbaye rew henta to jiiɗa ɗiɗi fof ma yittati hannayi rew henta waaw yàlla baax na ma heɓ anani gëwma mu cëpp de ma heɓ so Allah jaɓi ma heɓ rew henta Assis. Qu'est-ce qui se passe? Il ne sait pas ce qui se passe. C'est quoi? Si je te raconte toi-même, tu vas être étonné. Imagine-toi. Hey, le tonton de Yero m'a appelé chez lui. J'étais à l'aise à la maison. J'étais contente. J'ai sauté même. J'ai fait tout. Je suis arrivée là-bas. Hey! J'ai fait départ du lion arrivé. Qu'est-ce qui se passe? Il me présente le vieux boulanger là. Qui? Le boulanger qui croque du pain sèche là. Le père? Le boulanger du village. Ouais, okay. En disant que lui, c'est un homme, il est fort, il cherche une femme, vous vous mariez vous deux. Pour vous marier? Hey! Ah bon? Quant à moi, si je vais mourir ici. Mais je ne veux pas un autre homme. Ah bon, il a proposé ça? Il a proposé ça? Mais pourquoi pas? Quoi? Mais c'est bon. Hey. Voilà. Toi-même, tu es dans le sac là. Non, mais je dis pourquoi pas. Ben, comme tu as besoin de mari et lui, il n'a pas une femme, pourquoi pas vous... Écoute-moi. Toi et Tati, vous êtes les 2 personnes dans ce village-là que je ne veux même pas avoir de dispute avec vous. Même si tu me dis quelque chose là, je te pardonne. Ouais, mais... Je ne veux pas discuter avec vous. Mais on veut t'aider, n'est-ce pas? Aider? On veut juste aider, n'est-ce pas? Ah, tu veux m'aider? Oui. Tu veux m'aider? Hey, Assimi, donne-moi ta main. Tu veux m'aider, n'est-ce pas? Oui. Amène-moi mon amour. Okay, On se retrouve ensemble là. Yero. Si tu le ramènes à moi là, c'est ça ton aide. Mais Yero, tu es venu ici. Yero, il ne veut pas, il ne connaît pas, même pas toi. Pourquoi pas tu maries avec lui? Il n'est pas fait exprès, c'est pas normal. Yero que je connais là, c'est pas normal. Il t'aime pas. C'est pas lui qui décide, il y a quelqu'un qui décide dans sa tête là. Il y a quelque chose qui est dans sa tête là. Mais il ne te connaissent pas, c'est ça. Il va me reconnaître, je dis. Je ne suis pas pressée. Dans ma vie là, je marche doucement, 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 jusqu'à ce que mon amour revienne. Donc, bonne journée. Bonne journée, mon frère. Tu ne peux pas avoir ces problèmes. On veut t'aider, mais toi aussi. C'est pas possible. Oh, comme Hegor anda ko it. Ah, min dem pari hen ka. Tampinta do horam sa. yow sa jikko doy na ma man ngaa sañse xale bu silwiise nga xale yi bëgg nañu la moo tax bu ma amee loo xamante ni jaaxal na ma foog ma ñëw di la ko wax waaye du sama ñàkk fayda lii rek la moo tax il faut nga jàpp ci li ma lay wax te jàppale ma ndax boo waxee xale ñu nungu man xam naa ni boo waxee xale yi dinañu nungu ndax jox nañ la bopp man ngaa sañse silwiise nga góo nga rafet nga yaa ngi takk say chaîne yaa ngi takk say lami or di sol sa daal yu rafet moom daal wax dëgg yàlla yaa ci war a jàpp rek nag. Père. waaw wallahi misalaki. Comme en bàyyi ko foofu men mbaɗi ɗum. wuy ma yow li ma la wax rek yow laa ko sañ a wax Baba Galle wax naag moom ba sonn te boo waxee moom it duñu appelé say wax ndax bëgg xeeb nañu ma yow nag man ngaa sañc xale yi bëgg nañ la te miin nga koñ bi xale boo waxal mu dégg la boo waxee ak moom yaakaar naa ne dinaa ko am de. Ani goni problème mo. Ah. Père ɗo jiiɗa ɗo. Eh. O mo kalta ɗo haala.
may ma ci tuuti wolof da nga xóot si chapulaar yi dafa xaw a xóot de booy may ma tuuti ñeex kii nii ah dafa bëgg yore de mu ne dafa bëgg yore de waaw bu bëggee yoroo yow mënoo wax a wax ba la laqati ko ko jox ma jàppale fii nii waaw. semaine mballima oɗo ha yor tini ɗum waaw moƴata ma moƴata amen yorul ko jëndu ko moomu ko dafa dox ba ñëw ci defal ndànk de ala déedéet bul tappo sa yor indiwu ko fi yoro moo ko moom de yéen ko moome jëkkëram la waay bàyyi lu gis nga boo yero ko fexe joom galle makko nga ni lan est ce que aɗa andi ɗo jiiɗa ɗo eh wuro ngo fof ɓe tini aɗa jokka debbo o wuro ngo fop te yewɗani de père ñi ngi wax samay wax dama lay xamal te oɗo jiiɗa moɗo ko yero tan o yiiɗi de yero ko joom galle makko yero jëkkëram la waaw xam naa li ngay wax waaye maag yoru bokkunu de man damay liggéey yoro liggéeyut nit laa yoro kàngaado la damay sol yére yu baax yoro du sol yi bokkuñu capacité man daal bis boo fexee ba wax ak xale bi may ma rek ba xale bi bëgg ma billaay wala dinaa la may ñeenti junni 20 000 francs laa lay jox mi tottuma 20 000 francs man bu ma lay jàppale soxla ma xaalis daro taw Ah. an mbimi taw sen jeehi galle to holko mbiyata ham toon taw d' abord e anda ko mbiyanmani ko kandin tami ko reno mbiyata moto gila ittani balɗe ma reno bo jagarta ƴeewe ɗo ndewoton ɗo wona wiɗo ɗo ndewa yimɓe ɗum moƴƴani talina woodi yo haajuma yawde min hannde mi ala temps hannde wuro ngo woni heewi dille balen terre fuɗɗima yontude ka petto ko mi fettani ni kono kam miɗa jeeya foɓɓoɓe kelle tan e luhoɓe e amoɓe ɗum hatta kam haalande haaji ma foɓɓugol tan yo yawde foɓɓugol tan yo yawde yo leer tan an yo leer an manen ah an gonɗa ni an ah min mi anda fof no ponmi ɗum yirude saabu an e yaro ko ni mbaduɗon yero neɗɗo bangam bange neɗɗam eyyi an woni yaro yaro woni an gilli moɗon enen goɗɗoyi goori de musiba wawa arde aɗa ndaara yaro naata hen te so yaro naati hen dañata toon jaam dañata toon beelamo so wona bone ɓolo yaro dañata toon olon musidɗo an manel an no mbawɗa dardude a yaro naata e oɗo kaaro farayse mi nanani kalɗa hen mi nanani jaaɗa hen mi hay galle amen aɗa aranno kono mi natti yiidema gila haala farayse najo o haala nattumi yiidema galle mbimi noon bubel mbimi noon ala gonɗo sehil yaro eyyi ala gonɗo sehil yaro so wona an ɗum kam ko goto eyyi ala mo jiirumi yaro so wona an ɗum kam ala mo yaro haaldata so wona an ala mo yaro yewtitta so wona an mbimi ara mi woytonoma mi haaldayma kalda e yaro yo woppu oɗo debbo farayse wona jaadiɗo makko wona kaldiɗo makko wona debbo makko o wona debbo galle o ko kiitaɗo an de hen a sellani wallahi hande mi laaɓama tan kay a sellani Boubel pour holɗum o po debbo français oɗo eyyi joni noon o rewa ma an o eyyi wona ko joom gallam Allah selli o debbo ne waɗa pantuloji ne waɗa bodiji mata yiyani on wayni a yani formaji o joguiɗi an holko mbawɗa an so wona tan luuhali tan e kelle tan e luuke kono galle ne yaaji tan hankkadi tan aɗa luuka e wuuro minen so min yero min gari galle a waɗata ataye Boubel a waɗata cuura e yerbel to Boubel an hay bottari a sagginta i Boubel an kanenɗan oɗo ivoirien oɗo tubak mo mbiyata o so yeru heeɓimo ma anda ñakkide mi haalama haalaɓe de kan naɗɗo tene mi haalama Boubel kan naɗɗo e mabɓe manel an hen jeyɗa compiltation hen jeyɗa Boubel heɗo mi haalama ay sa rewi kadi ha yeru serim ay sa rewi ha yeru serim wallahi a jogorani hebde ɗo debbo gorko noon e aduna eyyi mi yiɗi no yurmadem so yeru serim mi resma kono noon mi tawi tan Boubel a fewani dal an manel a waɗa ha barke ndehe hay an a waɗa ha barke an ndehere an a waɗa ha barke mane laaɓi no foti laaɓi garmi galle moɗon mais probléme bi o so min dokkima o ko caɗele foof a daña caɗele mi daña caɗele ko mbimami ko te no jiiɗa ɗo père an ɓiɗɗo ma nan wuuro ɗo e aussi min ko min e ɓiɗɗo ma jata e ɓima jata ngati yàlla déggu ma ngane lan sa doom muy si dëkk bi waaw yow bàyyi ma ak sama doom mi ngi ci caggal guyam ma war a nekk ci sama caggal guy sax nag dafa ndànk doom jooju juruma ko de maa ko doomoo rek de weele la woon biñ ko weelee problème amee ma rek dañ ko weele woon ñëpp dag may wax la doom ngóor si juruma ko de maa ko doomoo ci dëkk bi dañ ko weele woon problème am ñëpp daw seen responsabilité ma jël ko indi ko ci dëkk bi
mi ngi ci li ko neex maa ngi ci li ma neex ba ma ak sama doom waay ko minen ɓima ngoni yire meɗen jaata meɗen jillondirta meɗen jaata ndaw si koy seet si ci forage bi da ngay yàgg ne xaw ma ko dama ko lijjantiwul rek am na goles pël su koy seet si fii ñuy teggante xel man xam naa da koy jël bàyyi ma jël ci xale yi bàyyi ma jël père waaw li ma la bëgg a wax waaw nga kii nii waaw bu yaboo nga bàyyi ko bul ma wax loolu yow jàpp kii nga ne père waaw benn affaire la ñuy def waaw dama la wuro soogi war a soogi waaw xanaa du Saaluwa nga may wax Saaluwa xam na non Saaluwa la xam naa am na xale yi taxawal ci guddi gi si dëgg la Saaluwa moom wax dëgg yàlla foofu mas naa faa dem à l'époque mën nga fa dem non si bon bi ma fa duggee keroog yàlla dogal policiers yi def fa étentement ah bon si nekk fa feuilletu ñu yoruma carte d'identité ñu lay jangte xam nga dañ lay ñàkkal fayda et puis mboolaan leen père sax dootuñ la jox cër bi parce que dañ naan la waaw mënatoo am cër dugg sans loi de waaw amul père kii et puis sa daraja dafay wàcc bon nit ñi xamal la daal franchement man daal ba ma bëggee moom ma ne jàppale ma ci Assimi Fanta quoi franchement Assimi nag day jafe parce que wax naa la Assimi dafa bëgg Yero te Yero dafa bëgg Assimi buuba rek la ragal ah t'inquiète en tout cas mooy loolu de t'inquiète baax te na moom boo bëggee ma jàppale la ma wutal la ay link ma jox la non numéro baax na foofu moom gënoon fa xam ma xam naa fa bu baax bu dee Saaluwa moom maa fa bàyyi jeex na nag jërëjëf yàlla nañu yàlla jàppale jërëjëf Moji jaaraama bul yàlla kii baax nag na non bul mer nag non du ma mer ok père du ma mer merci beaucoup ñàkk fayda lambari ci digg oogo gi ñu naan booy jantal te doo ci gàtt wàcce tubay yow mënoo ndeke mën yow daqat dara mënoo koy lijjanti naa me yaaka yaa imbécile ka téye rek nga xale bu rafet xale bu sanca takk jaara di duula ka fen ka dugg ci lu yoonam newul da ngeen maa mën a gën a xam Basiru Gàkko laay wa mu noq ma ci Jakarta bi ma muuru kabule lambar yi dem fa ma neex Bubel no foti lay pottude no mbeddaji wona yaro yer yo ngoppo waɗa ataya est ce que mairie an mairie gomnini mino comme sehil yero est ce que jaɓi ɗum ko ɗum waɗi mi arde ma andude ka sehil yaro yiyani hay goto anda hay goto sowona an te ko kalanɗam fof hande jaɓat noon ka ganɗo wonno ivoirien o ko hefti yero après nder hen noon garɗa yam kono min a anda kam ganduɗa tan ko yero mbiɗa o yero woni gorko ma anduma de wona noon mino a anda kam min mbaɗa anduma wona de min a anda kam mbaɗa anduma de eyyi ƴeew yo yero seere kadi min kaaldino ni mi walluma mi resma kono noon ɓaade an a jaɓani min mi hayri min mi hayri resem an bonema noon an aɗa woni sehil yaro an bonema teno mi yeehi lawolam manele komi johowo tere an wona ɗum kalame konyagal ma ngal aɗa woni sehil yaro no ndesirta kam on mo mbiyata ko manele haalde an ka kon an kay ɓuuri woni ka kon neni ɗum ka kon ka haysida ka bonɗo ka ɓalejo heñere kayma ane kuusema ɓalejo bubel ano urata a bubel a lotta bubel wulnata aray bubel sagginta safa mbiya yo yero fofde mi ɗakkema waldanema yero wonta fofde mi waldanema yero wonta ɗakkema an yimɓe oppim mi andano manel e kaw en mbaddi dala compiltation kamɓe mbaddi dala compiltation mbaɗa wiya manel mi yiyani ɗum ko metteɗe nangi manel ko yara waɗi ko muusi ɗum tahi natti ardigal ndehre ko jaɗɗo e kawel non ko tagi an pourquoi an jiɗɗami jetta boyo an ko tagi an a restani mo an yaro ƴeew min anin ko jegi mi yiɗa eɗen dupte en famay an ka ala probléme kanneɗo kuulmo ɓoomi fansude joni min mi yiɗa ni sah eɗen dupte jimmi tan ko ganda ko vrai debbo woni ɗon vrai debbo original ƴettu boyo wallahi yaro ƴeew sa andin debbo est ce que aɗa andi debbo mboɗo andimo kay aɗa andi debbo vrai no waya debbo were no wayata eyyi no wayata ƴeew joni buubel ƴeewa boyo no mbaadi bubel ko debbo mais o ɓuuri wonde debbo comment o ɓuuri mo timmude o ɓuuri mo leppude kanko ɓuuri mo wojjude holko ganduɗa omo leppi holko Yo. ganduɗa hen so taw omo leppi ou bien leppani holko ganduɗa hen wonɓe fof ɗum jiloro woni ko mbaɗum ni aya no wayi lerde no wayi leppude et puis omo yiɗma ani ɗum weeɓani de
an ko tagi an wawa zerde mo an zer mo an pour mino an oɗon gandimo oɗon gaddimo do e wuro ngo an e sehil ma oɗon gaddimo do e wuro ngo kay oɗon gaddimo do e wuro ngo kay on zeremo min mbawa gerdemo o yiɗa kam an o yiɗi sinon mi yiɗno ham kay mi essayé ni mais kanko wi ko an wanmo incarnation mino wanmo incarnation wasta o yinma ala wi ko an o yiɗi an o hanga ƴettumo essayé rek ƴeewa no way ay et puis ƴeew ɗiɗo genre uji so jiiɗima hunde fof mbaɗante kala ko cohla yiɗi ɗannade en haalis fof mo jogi kaalis kañum gère dépense ma mo jogi kaalis omo nandi hen de Boubel ala kaalis ew gasi ƴettu Boubel ala e dar ko ñaami o ala ew ko mbaddata e Boubel makko maayi bammakko maayi famille makko ko pauvre uji ew ƴettu boyo tan ƴeewa pourtant moƴƴe ma de ko moƴƴo moƴƴe de moƴƴe ma de et puis no wayi yiddema ni min joni min somi gérimo joni Boubel joni Boubel joni somi gérimo joni Boubel laawimo holno mbaɗanmi joni so Boubel laawimo holno mbaɗanmi so Boubel laawimo an est ce que an nden ma wawa haaldude Boubel wimo oto laawo ko gonga noon Boubel kam gonga omo ñaaɗi Boubel ko ñaaɗi mais Boubel mo ñaadi ɗum tagi noon mi géranimo noon Boubel no ñaadi noon mais so tawi a yii ha felliti pour engagé ade hen ɗum fof mettata mettata ɗum aɗa mbawi gérde ɗum aɗa wawi gérde ɗum taw nantema ha gortina walla Boubel ni sa après ceerama ni ala yo Allah heedanami serdi Boubel walla ɗum tagi noon min ko jiɗɗon ko par ce que Boubel min boydi joni Boubel a sikki jaɓata mbaɗama deuxiéme femme woppiri noon tan aɗa andi min mi yiɗino fiide mi yiɗino kasde guel ma an mi yiɗi noon fiidema tan ha cekke bonɗo nono ma mi pokkuma lakara to holɗum mbaɗma an eyi darmoɗa hen pourtant an min wawma yimmi ko walludema an min wawma eyi gonga mi jaɓi sa yiiɗi kaɓen ɗo joni jarani jarani mais boyo ƴettumo rek a woɗɗo yiino de ko mbima woɗɗo yiino a fii mburu kay ko mi ma a yiyani yaro ko pinda ko mi neɗɗo tora neɗɗo ndani pindinno ko haaju tan haaju wawi jomum ko haaju ha wawa moftude haaju ma ha yimɓe kine kam wallahi sohla won sohlaji moftata ko sohla urgent kay urgent hay hôpital sa ari ɓurɗo tampude o nannata e nder heddiɓe nanga ɗum kala man an a sellani ko pinda an yo yeri yo on tawa neɗɗo ɗani tan pindinirɗen ɗum no belta ɗo an kam malla ko haaju on haaju ɓuri ko pinda ko a yiyani yaro ala fof tamin daranimo na kam pindinirɗami debbo wallahi allah pour yero kala ɗo yahanno tepperam yettima toon ɓe mbi ɓe jiyanimo mi yeehi hay forage mi yiyanimo mi ronki fof andude ɗo woni namdimomi jooɗi ɓe forage ɓe mbi subay he wettimama ɓe kono mi ronki tan andu hay teppe makko min daari e laabi ɗi mi ronki yiide saaha mi rewa e teppe ɗen mi anda to naati joni a yiyanimo anan sella horko mbaɗa eyi aduna yeedani kaw ka jinnaɗo so tawi joni ɓesgu ma woodi hen ko falji ka poɗɗo ummade wawi fof ko falji saabu waɓe no yaro en hakkillaji men belani te waɗoɓe sacrifice ɓe eno mbawi ƴettude ɓe kirtaɓe allah wawi naw eyyi saabu allah no wawi taw hakkillaji mumen welani taw koɓe nawɓe te aduna o deeƴani so yiiɗi teno ƴetti boyo min tampi kadi aussi yero min tampi chaque jour coow chaque jour probléme eyyi wuro ngo waɓe kaala mo heewi probléme eyo ƴettumo tan ma yi changement joni joni waɗat hay anni e hoore ma change leerat fam leera eyyi omo habba galle par ce que o toppitete omo habba galle si Boubel habbata galle eyo ayi Boubel kadi Boubel no riide jamma kadi ayi omo riide jamma ko o tan moƴƴe ma jamma so yeehi ha tere jamma tadinaɗa tan woɗo 4 heures di matin eyyi wonde ñaw hendu rendu lowata hendu fiɗawlo ko fofata ñalawma ko jooɗete rendu ha jamma tan yalta wona le gaz
non suudlu ɗum Mbiɗa- tan décourage ni Boubel Non. kono so wona ko weddoto gaz ko gaz uji ɗi min ala probléme no wawi waade fof mburu yiɗi Ah. kono Yes. ko riidata jamma ko ɗum tan décourage mi hen quoi ƴettu boyo rek boyo ɓuri moƴƴude e ma e Boubel ɗum mbiyatma eyyi Billahi. mami jeew waɗ ɗum wawi mami jeew waɗ ɗum to parani mi yettorɗo en e boutique oɗo a woppi zerde rewɓe danniɓe ɓe min mi gérta e debbo goto an tan wiyata debbo Ousmane danni yimɓe wuuro ngo fof wiyama an gérata caggal makko animo de an pourquoi dannata ko an a yaltata wuuro ngo aɗana e wuuro ngo a dannatako kala danniɗo kadi géra debbo mum caggal Non, taw non. debbo o ko Eh, wiwere tan a sehila min yiɗa ɗum quoi ala yi wuuro ngo wi noon wi an non non gonirɗa e wuuro ngo aɗa wiya ka rapport aɗa wiya ka rapport kala danniɗo tan géra debbo mum caggal mum non jaha tan mbiya mboɗo yara atta mboɗo yewta yo taw a yewtaki taw jewta ko wadde ko bonni yo yimɓe mbawi bonnude yimɓe quoi ala so yimɓe fof kaali tan ko gonga de non ittu noon pewani non ana jewat resde sa resi min ko heɓ ɗum yimmi a yiɗa resde ɗum mbaɗɗa mi jogui jammama fof an yimɓe ɓe resantuma kay aɗa jogo yontande te an resani kay mami res wat feere nde daña debbo ɓuuri ko jahata e rewɓe jane Allah yiiɗa ɗum nelaɗo Allah kadi yiiɗa ɗum non mi faami a andi ɗum ko gueɗe cagayagal Musa Allah mbaɓe nawam wondi kamɓe ɗum mi ɗum pindinirta a fotani wiide noon mboɗo foti wiide noon saabu ka jinnaɗo jinnaɗo daro darde jinnaɗo aɗa andi ɗum an jinnaɗo daro darde an jinnaɗo aɗa andi ɗum an kuuɗaɗo Allah aɗa andi ɗum kaw wallum no jiirumi yaro kaw wallum no jiirumi yaro sino ko gogo yasin wiyano a rewat he so tawi ko min ummotoɗo walluma yiide yaro a won a harmini fawde a ummoro noon a Allah ummoro wawi yaro tawa no wiyatno Allah wawi taw ivoirien woni ko nawɗo Allah heedi kaɓe Allah ne wawi taw ivoirien ko nawɗo min mboɗo ummoɗo mbiɗa yiilo ko ɗum ganmi noon gila subaka ha joni mbiɗam yiilomo par ce que oɗon kalto yeehi e beddaji o faddomo onon ne ala ko jiɗɗon sowona rendindeɓe kamɓe ɗiɗo somi leeli seeɗa mo wawi yiide mo min ko ɗum ganmi hen noon wona gasmi Allah ne wawi taw ko barɗo yen min mboɗo wondade tawantani ko ma pindinoɓe kecce mojoje min ganmi ko yero waɗe jabtu gallo jabtu ɗumɗo baw kaw baba an wallam haɗa yero waɗede kinnaɓe annadede lobbuɗo ɓaƴo donde homode sa umni kam ɗo gosɗe donde homode buuɗe umuɗon gila suba ha joni min mi hasidaki tawni mi ronki yiide yero ala fo tam yahan mbiya yo Allah wawi yero Allah wawi taw ko ma Moi, c'est pas les lourds. Non, on nage pas, on va s'asseoir, c'est juste là. Hein? On va s'asseoir ici. Pourquoi rester dans le village? Le village là-bas, il y a beaucoup de yeux, les gens regardent seulement. On va s'asseoir par là. Viens ici, regarde. Là. Ici, personne ne va nous déranger. On va causer tranquillement. Personne ne va nous déranger. Causer, ici. Ici. Tu vas t'asseoir là. Assois là-bas, assois là-bas. Ok. Assois là-bas, moi, assois là-bas. D'accord, on va s'asseoir. C'est bon. Après, on fait quoi? On va causer. Causer, c'est quoi causer? On va parler. Parler seulement, il n'y a pas les bouchades. C'est quoi bouchade? J'ai amené dans la latte pour faire les violations. Moi, je ne me viole pas. Violation. Je ne me viole pas. Tu veux porter ça? Non. Tu veux pas? Non. Pourquoi? Pour rien. Pour rien sur le monde. Il faut être à l'aise. Il faut être à l'aise. C'est l'aise. C'est l'aise. C'est l'aise. Il y a quoi le problème? Tu me l'as forcé venir. Il y a quoi le problème? Il faut mettre en face de moi comme ça. Tu vois, tu es en face de l'eau comme ça. Il faut mettre en face. Les lots? Non, regarde-moi comme ça. Tu tournes, tu me regardes.
Quel est mon problème? C'est pas toi qui as un problème, c'est moi qui ai un problème. Quel est ce problème? Parce que je veux vraiment causer avec toi. Causer. Et pour te montrer aussi comment je suis amoureuse de toi.